kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. jërëjëf mbokk yi di leen nuyuwaat di leen siyaara di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di amate mbégte ak kontaante bu baax a baax day ànd ak yéen ci seen émission bu mag bii ñu ngi wax émission jotaay yoo xamle émission jotaay yoo xam ne nag yaatu na ay yoon lool mën nañoo waxtaane lu jëm ci wàllu alxuraanu karim ak la ci aju waaye mën na waxtaane itam lu jëm ci wàllum turu yàlla ak la ci aju waaye mën nañoo waxtaane lu jëm ci wàllum garab ak la ci aju waaye mbokk yi mën nañoo waxtaane lu jëm ci wàllum mala ak la ci aju kon seen émission jotaay yoo xam ne ma nga noonu bu leen ko wuti benn yoon ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane bu Serigne Saliou fii ci cabinet médical Xelcom xéewal dina ak ziara sunu secrétaire soxna Diarra ñu ngi leen nañu ziare bu baax a baax ci 75 440 93 70 75 440 93 70 jërëjëf soxna Diarra tamit ci liggéey bu am solo bi mbokk yi tey dama bëgg ànd ak yéen ca secret bu amati solo ci épisode 3 ci sourate Yaasin épisode 3 ci sourate Yaasin tey maa ngi war a ànd ak yéen ci képp koo xam ne bëgg nga yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala saxal sab xol ci islam cey saxal sab xol ci islam parce que am na ñoo xam ne seen xol dafa dem ba day tilim day aaju raxas te ñoom bëgg nañoo delluwaat ci lislaam waaye day mel daal saytaan da la nga xaw ëpp doole ndax ak xisbullahi alaa in xisbullahi humul muflihuuna ak wala xisbu saytaan alaa in xisbu saytaan humul xaasiruuna waaw ñaari kuréel la moom kon ñaan yàlla li ñu saxal ci suñu xol ci islam te itam ñu mën di jaar ci yoonu islam incha allah rabbi waaye ñaan yàlla itam bu ëllëgee bu ñu faatoo ba dekk itam yàlla subhaanahu wa taala tàbbal ñu ci aljana yi gën a kawe waaye itam ñu bañ a am benn fitnay bàmmeel xam naa sax danaa dikk ak yéen ci biir sourate Yaasin ci ku bëgg yàlla sa borom subhaanahu wa taala musal la ci fitnay munkir ak nakir toppal lañu incha allah rabbi ci biir secret sourate Yaasin kon incha allah rabbi bala ma ñëw yéen ci live bi rek ma ànd ak sama technicien ñu dem commercial te ñëwaat. base principale muy adresse bi nga xam Xelcom xéewal fa la ñu nekk ñëwal ba ñaari pëna nga jël tali bi jëm syndicat côté Poulailler boo ñëwee ba romb xur wi bala ngaa àgg ci miir bu weex bi rek na foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan gérant ba di Seydina Ousmane Sourang yeneen i information mën ngeen a woote ci les numéro téléphone 77 861 53 25 77 861 53 25 wala 75 440 93 70 75 440 93 70. barakallah jërëjëf sunu technicien ci liggéey bu am solo bi kon mu ngi noonu comme na ngeen ko déggee rek mbokk yi ki bëgg sunu borom bi subhanahu wa taala saxal sab xol ci islam da ngay sikkar lii lu yomb la muy tanzilu azizu rahimu tanzilu azizu rahimu waaw sunu technicien bu fekkee jàpp na nga jàpp waaw koy jërëjëf mu ngi noonu kon laay jaay noonu moom ngay sikkar da ngay sikkar ayab tanzilu azizu rahimu li tunsira xawman wala sax nga sikkar rek tanzilu azizu rahimu nga yem foofu tanzilu xasisu rahimu tanzilul xasisu rahimu da nga koy sikkar limab jaamiho mooy lan 114 mooy téeméer ak fukk ak ñeent soo koy liggéey de yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dana saxal sab xol ci islam incha allah rabbi mbokk épisode 3 bi épisode bu am solo la ndax lii saxal sab xol ci islam nga koy def di am mbégte di am bànneex di am fierté xam ne yow yàlla ngi lay defal loo xam ne defalu keneen wala keneen ku mu ko defal dafa fekk nga aw ci yoonu nga aw mbokk yi li lu mat a bàyyi xel lu am solo la kon ñoo ngi leen ñaan ngeen aimé te partagé ndax mbokk yi mën cee jot bu baax mën ko jariñoo bi ci topp mooy képp ku bëgg yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala saafaral la bépp musiba xol bépp musiba boo xam ne dafa newoon ci yow rawatina ay xeetu ragg-ragg ak yooyu xam nga fee dama laa waxoon ne képp ku bëgg yàlla suñu borom subhanahu wa taala musal la ci musiba waaw waaye fii itam day am na solo de ndax moom musiba ba léegi soriwuñ te musiba moom lu mat a moytandiku la lu mat a moytandiku la waaye lu mat a muslu la musiba su boobaa da ngay fexe ba jëfandikoo lu tunsira qawman maa unsira abaahum fahum xaafiluuna nga liggéey ko 33 mooy fanweeri ak ñett def ko saafara di ci naan ak diwu incha allah rabbi sunu borom subhanahu wa taala dana saafara
sab xol te dana la musal ci musiba incha allah rabbi yemu ci waaye wér di xol gi ci ne parce que wér di xol googu mënoo ko génne ci musiba kii li ko dal du jàmm kii dafa am wér di xol allahu akbar wér di xol googu bëgg nga yàlla sax bara sa taala raxasal la ko saafaral la ko del jëfandikoo lii ñu lay wax moo tax delluwaat ci alquran karim dafa am solo ma bamtu leen laay bi muy li tunsira xamul na unsira abaam foofu xaafi loolu 33 nga koy jëfandikoo muy fanweeri yoon ak ñett def ko saafara di ci naan ak di ci diwus yàlla sax bara subhanahu wa taala dana la musal ci lépp lu bon lu newoon ci yow rawatina ay tawati xol ak ya caaju waaw ay tawati xol ak la caaju kon nag ci naan di ci diwu incha allah rabbi xol moom lépp lu am ay lënt daal xol boobu war nañ ko xolaat naan ilaa man atalaa bi qalbin salimin ilaa man atalaa bi qalbin salimin waaw kon xol bu laab mooy lépp xol bu seet mooy lépp xol bu sell mooy lépp dina ngeen jëf mbokk yi xam naa kon tey fii laay taxaw yéen ci beneen yoon ma àndaata yéen incha allah rabbi ci secret sourate Yaasin ci épisode 4 danaa ci ñëw yéen kon épisode 3 ma ngi nii patiente leen te xaar 4 bi te itam li ngeen bëgg ñu koy waxtaanee nag man ngeen ko bind ci commentaire yi mën naa yow ci beneen pàcc boo xam ne ni du bokk ak seen secret seen émission jotaayu xamle ndax sàmm sa wér gi dem ci jaamu yàlla la bokk mu ngi fi mu émission boo xam ne nii dañuy waxtaane waat lu jëm ci tawat yi ak lekk yi war a moytandiku ak la ci aju mbokk yi seen cabine médicale Khelcom xéewal di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle ab baasam nekk ci dëkk bu sell bi di Touba ci route du syndicat ngeen mën ñu fa fekk wala ngeen fekk fa sunu secrétaire ci 75 440 93 70 muy soxna Jaaritullah borom turu sell bi borom turu màgg bi wala itam mbokk yi yéen nga xam ne nekku leen Touba waaye feneen fu ngeen mëntu nekk te bëgg ci garab yi mën ngeen ñu jot ci numéro boobu muy 77 861 53 25 77 861 53 25 jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kër gu mag gàngoog di Khelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Khelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Khelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey